barakaatuh. di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Muhammadinil Muntaxa di ñaan suñ borom mu dëgëral ko te naal yi mu naal yépp rek mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbokki jullit yépp ni ñu ko baaxoo defee bis bu nekk ci waxtu wi ñu jël ab tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono lay doon, tomb boo xamante ne bi buñ war a nafar la, bu jamono laaj la, ñu di ko fàttalante ak mbokki jullit yi. ànd ko daayira Muxaddamatul Xidma. tey jii nag ñu jël tomb bu am solo bokk ci tomb yooyu nga xam ne mañ nañ ne ci jamonoom lañ nekk, jamono ji laaj na ko lool, muy tomb boo xam ne tomb bu jamonoonte la, ndax ku ne xam na ne jamono ji jokkookaay yi bari na lool, fenn fu nekk nit ñi ñu ngi fi tasaare lu ñaaw walla lu bon ci mbooleem réseaux sociaux yi ak sax ci diggante nit ñi. tomb boobu nag kon buñ ko dee waxtaane mën nañoo wax ne tomb bu jamono laaj la, te mooy ishaatul faahisha wa xataruha ala al fardi wal mujtama, muy siiwal lu ñaaw ak danger bi mu am ci nit ki ak ci société bi. siiwal lu ñaaw, danger bi mu am ci nit ki ak ci société bi. mel na ni ma ko waxee léegi rek, jamono laaj na ko, kon tomb la boo xam ne bu ñu war a nafar la, bu ñu war a xam la, bu ñu war a jàngat la. ndax buñ demee ba jamono jii ñu toll, kenn ku nekk la ngay luññutu ak la ngay wër mooy lu ñaaw ak lu bon ci sa moroomum jullit ngir man koo siiwal, loolu lu mat a waxtaane la. waxtaane gi nag buñ ko defee dinañ mën a xam nañ koy wattandikoo ak ni nga xamante ne bi moom la lislaam jàppe ki koy def. ki ñu war a defal tomb bi nag di almufattish Sëriñ Muntaxa Jasra, di koo xam ne jataay bii miin na ko lool, di koo xam ne tomb yu mel nii miin na ko lool, di koo xam ne itam xam-xamam màcc na ci wàllu gii ñu ko jox. mel na ne doy na sëkk ci xamle ko rek, muy bokk na ci ñi nga xam ne jàngukaay bu mag bii Cheikh Mouhamadul Muntaxa tijji ci ñim ko dénk la bokk. kon jàpp nañ ne ku xam-xamam mate la ngir mu waxtaane tomb bi. kon dañ koy jox kàddu gi rek ngir xataayu waxtu wi mu dugg ci biir waxtaan bi. kon Sëriñ Muntaxa bismillah. bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin, sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sayyidina al-makin, amma ba'd. mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw nuyoo bi ak ziyaara bi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy julli ak sunuy naafila yépp ak mboolem jëf yu baax yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jëf ci koor gi, te mu tawféexal nu ba nu mottali weer wi ni nu ko tàmbulee woon ci ak wér ak ci tawféex, ñu mottalee ko noonu. noonu la ñuy ñaanee sunu borom mu dolli aw fan gudd lool ak wér gu mat lool ak jàmm ju mat lool ak tawféex ki nga xam ne mooy suñu kilifa ci yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ba mu mottali yéeneen yépp yim am ci diine ji am ko ci yoon wi te ñu ànd ko ak moom yépp. innahu waliyu tawfiq wa bil ijabati jadir. ñu yeesal sunu cant tam ak sunu mbégte ci daairatu muqaddamatul xidma ci teral gi ñu teral boole ñu ci liggéey bu màgg bii, liggéey bu màgg bi nga xam ne
yàgg nañ koo taxawee ñoom ak nun ngir teral weer wi nga xam ne mooy weeru Ramadan bu tedd wii, waaye teral ko teraangay ruux, waaye teral ko teraangay yaram. kon taxawaay boobu nga xam ne yàgg nañ ci lool muy bu am solo, boole gi ñu ci boole ñu ngi ci sant bu baax te di ci am mbégte. di ñaan sunu borom tabaraka wa taala liñ ciy def lépp ci ay jëf, ñi ci participer ñëpp, ñi ci jëf ñëpp, sunu borom nangu ko ba ñu am ci ndigal, ba ñu am ci ngërëmal ki nga xam ne moom lañ koy liggéeyal muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. sunu waxtaan tey nag dafa jëm rek ci tomb bi nga xam ne moom la Sëriñ Asan wax léegi, muy ishaatul fahisha wa adraaruha ala alfardi wal mujtama, wala wa xataruha ala alfardi wal mujtama. mooy siiwal wax ju bon wala jëf ju bon ak lor yi nga xam ne am na ko ci nit ñi ak ci mbooloo mi. noonu mu ko waxee nag dafa naa tomb la boo xam ne buñ ne siiwal rek ku ne xam ne ne jumtukaayu siiwal daal nay dugg, te jumtukaayu siiwal àgg na ci jamono foo xam ne ci ak avancé lépp lu ci nit bëgg rek daanaka mën na ko ci def. ñu jàpp ne tomb la boo xam ne soxal na wala war naa soxal képp koo xam ne mbirum xeet wii itteel na la, ak texeem àdduna ak alaaxira it itteel na la. ndax bu la loolu itteelee da ngay xam ne texe googu ñu bëggal xeet wi, kenn ku ne bëggal ko dafa am lu ko takke lool ak tomb bi, lu ko takke lool ak tomb bi. moo tax daayira bi tànn ko ngir ñu laa biiral leen ci lu sunu kem kattan ak lu waxtu yu maye, sunu ci génnee man cee jariñu man cee jariñe. kon li ñuy tàmbalee waxtaan bi rek ci xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama, rafetal ko bind lool, melal ko rafetal aw meloom lool. laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. am ko melalee ba noppi nag defal ko ay cër, defal ko ay cër yu muy jëfandikoo, ay nopp yu muy déggee, ay bët yu muy gisee, aw làmmiñ bu muy tudde, waaye ab loxo bu muy jottali ko, ab tànk, ay tànk yu muy doxee. xéewal yooyu yëpp nag ci xéewal yàlla yi yu tuuti la ci yeneen xéewal yi nga xam ne kenn mënu koo lim, kenn mënu koo dajal. wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha. su ngeen doon lim xéewal yàlla yi mu leen defal, lu ngeen lim du ngeen jeexal, lu ngeen lim rek du ngeen jeexal. ndax loolu rek yenn xéewal la, muy cër yi mu lay bindal nga di ko jëfandikoo ci say soxla. loolu rek doyoon na sëkk ak cant, waxuma laa nag yeneen xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal. ñu xam ne it nag li war ci xéewal yooyu cantam moo jëfandikoo ko, sant ci sunu borom tabaraka wa taala, sant ko ci bañ koo weddi, waaye fàttali ko ci bañ koo fàtte. sunu borom nee na bi ngeen fii ñëw di wàcc ci suuf si indaalewu leen dara, maa leen bind ngeen génnee ci seeni wayjur indaalewu leen dara, ma defal leen ay dégg, defal leen ab gis, defal leen am xel. waaye lu tax loolu lépp ma def ko muy la'allakum tashkurun, ngir ngeen sant ma rek, ngir ngeen sant ma rek. te cant li ci gën a yéeme mooy sunu borom yërmandeem ak xéewalam dafa rëy ci nit ki ba ëpp. ndax loolu lépp nee na dama la ko defal ngir nga sant ma, waaye boo ma santee ba noppi dama lay dolliwaat. moo tax kenn mënut a sant yàlla, kenn mënu koo sant. ndax bu la defalee xéewal ba nga sant ko, mu dolli la da nga koy santaat, boo ko santaatee mu dolliwaat la nga santaat. loolu nag day continuer rek di wéy. kon yàlla kenn mënu koo sant, xanaa daf lay jagleel. moo tax gis nga Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu rum naa shukuran la si lay wax, rum naa maanaam damay sant, mais damay sàkkoo sant. day mel day saraxu yàlla, sarax ma sant la, sarax ma sant la. kon cant yàlla foofu la toll, nekkul lu ndaw, nekkul lu rëy, nekkul lu tuuti, ndax yombut. ndax la in shakartum la azidannakum, su ma leen defalee xéewal sant leen la, waaye su ngeen ma santee ma dolli leen. ndollan loola cant da cay waraat, bu ñëwaatee cant waraat ca, bu ñëwaatee cant waraat ca, naka noonu. cant yàlla nag bari nañu koy waxtaanee, dañuy sant, waaye cant du dara lu may
xéewal gi la yàlla may ba nga ko sant nga def ko ci lim bëgg. gi la yàlla may lu mën a doon alal la daraja la leneen la loolu lépp nga fab ko delloowaat ko ci la tax yàlla may la ko loolu rek mooy cat nga delloo ko ci li tax yàlla may la ko. bu ko defee bu dee cër yi la yàlla daf la koo may da nga ko ciy sant da nga koy delloo ci li yàlla bëgg ci cër yi nga def ko ci. li yàlla bëgg nga xool ko nga xool ko li yàlla bëgg nga laal ko nga laal ko fi yàlla bëgg nga dem fa nga dem fa li yàlla bëgg nga dégg ko nga dégg soo defut loolu rek santoo yàlla ci say cër ak loo mën di wax na kon jëfandikoo ko ci li gërëmloo yàlla te bañ koo jëfandikoo ci li koy merloo ndax soo ko jëfandikoo ci li koy bégloo mu tàbbal la ci àjjana te mënoon naa ñàkk ndax moo la ko defal nga sant ko ci rek soo ko defee ci lu ko bégloowut mu tàbbal la sawara loolu rek wane na ne cantuk xéewal mi ngi dellu ci jëfandikoo ko ci li gërëm loo yàlla li yàlla bëgg la yàlla lu mu la defal rek am na lu mu bëgg nga defal ko ci sant ko nag mooy defal ko la mu bëgg ca lam la defal loolu rek mooy sant yàlla. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ko ci Maxaaliqu Niiraan ne na ngeen wattu seen cër yi wal taxfasul a'daa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan saabiha usnaani man la aaraha anil maasi kulliha an yantafia nee na seen cër yi leen yàlla bindal muy juróom-ñaar da ngeen ko sàmm bu baax a baax a baax ba ci njëkk mooy biir bi bu ci def lu neexul yàlla mukk làmmiñ wi bu ci tudd lu neexul yàlla mukk pëy bi bu ci def lu neexul yàlla mukk tànk yi bu ci dox lu neexul yàlla bët yi bu ci xool lu neexul yàlla loxo yi bu ci laal lu neexul yàlla nopp yi bu ci déglu lu neexul yàlla. nee na képp koo xam ne sàmm nga yii rek da nga jariñu daal ñuy leeralaat tam ci biir loolu néew cër yooyu kat benn juróom-ñaari cër la juróom-ñaari cër la cër boo ci mooy yàlla dafa janloog benn bunt ci sawar cër bu ne dafa am benn bunt bu mu janloo ci sawar soo mooyee yàlla ci cër boobu moo lay dugal sawar am na bunt bu jàkkaarloog loxo boo mooyee yàlla ca loxo ba ci buntu sawara boobee ngay dugg am na bu janloog tànk am na bu janloog bët am na bu janloog let yépp benn bu ci nekk am na bunt bu mu janloog wa man yakun xaafisaha laa yadxulu baaban min al bibaani fi ma yanqul nee na soo watoo cër yépp doo dugg benn ci bunt yooyu doo ci dugg yow da ngay mucc doo dugg benn cër boo fexe ba wattu sa cër yépp doo dugg benn cër waaye boo ca moyit wa man asal mawla bi udwin abada fa baabuha baabu azabihi xada boo ca moy nag bu yomal xëy ca boobu ngay duggee sawara ca boobu ngay duggee sawara kon doomu aadama dafa nekk responsable ci ay cëram te cër yi itam dañ koy seere ëllëg kenn ku ne ëllëg danañ la laaj cër yi ñu la joxoon loo ci jëfee waaye cër yi ci seen bopp yi danañ la seere ne la lii nga jëfee woon ci nun benn cër bu ne da nga seere ne lii nga jëfee woon ci nun wala taqfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'uula cër bu ne responsable nga ci yow mi ñu ko jox waaye dalu nag seen cër yii danañ leen seere yowmal xiyaam bu yowmal xiyaamee làmmiñ du wax ne loxo def na nangam tànk du wax ne loxo def na nangam waaye làmmiñ day wax lim def moom loxo jóg wax lim def ak fam demoon ak lam laaloon tànk wax fam demoon bët wax lam gisoon nopp wax lam déggoon ñoom ñëpp day mel ni jëmm ji dañ koy def ñaar cër yi taxaw fële nit ki taxaw fële ñoom ñuy wax di ko seere ne yaa defoon nangam ci man yaa defoon nangam ci man yaa defoon nangam ci man yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay lima shahidtum alayna bu ko defee nga taxaw foofu naan lu tax ngeen di ma seere lu tax ngeen di ma seere seere yu ñaaw yi lu tax ngeen di ma seere seere yu ñaaw yi mu ne antaqana allahu alladi antaqa kulla shay yàlla mi tuddloo ñëpp waxloo ñëpp moo ñu waxloo tey faw ñu seeral boobu loolu mën naa xalaat bu baax a baax a baax ci doomu aadama boo xam ne am nga ak yéeg cër yooyu nag yépp am solo yépp am solo waaye ba ca gën a am solo gën caa bari danger gën caa am lor mooy làmmiñ bi làmmiñ li wax moo ci gën a am danger ndax lu ndaw la ci gis yaa ngi ko jël sa biir mu taw lool nga di ko xool waaye nag lu màgg la loo xam ne
mënees na cee amee ajjana mënees na cee amee safara ci làmmiñ képp. am na ñuy wax naan yàlla du fay wax bàyyi jëf, xam na waxin la waaye kay yàlla dana fay wax rek yàlla dana ko fay, yàlla dana fay wax. wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaqi wa natmau an yudxilana rabbuna ma alqawmi alsalihin fa athaabahum allahu bima qaalu. nee na ñii kat li leen tabal ajana ay wax yu war rafet yu ñu wax rek te gëm ko moo leen tabal ajana, ay wax yu ñu wax fa athaabahum allahu bima qaalu, li ñu wax la wax. waaye am na ay wax yu mu dugal sawara. wa qaalat alyahuudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. yahud yi dañu yàlla daa nay, yàlla neen déedéet yàlla nayu dé yàlla na ngeen dee yéen yàlla na seen loxo yi damm. dañu yàlla dafa kotoñ loxo kotoñ du joxe, yàlla neen yéen la seen loxo kotoñ. waaye wa lu'inu bima qaalu, li ngeen wax yàlla rëbb na leen ci dañ leen ci tabal sawara. kon wax dugal na nit sawara waaye wax dugal na nit ajra. am na solo trop fonk wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na cër yi yëpp bu ñu xëyee dañuy muslu làmmiñ, cër yëpp dañuy muslu làmmiñ. di ko wax ne ko ragalal yàlla ci nun sun mbir yëpp ci yow la aju. waaw fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. soo jubee rek ñun ñëpp ñu jub, soo jaaree yoon rek ñun ñëpp ñu jaar yoon, soo jaarul yoon soo dëngee ñun ñëpp ñu dëng. day mel ni moom moo leen ilif. soo xëyee mën a sàmm saw làmmiñ suba ba ngoon doo ci wax loo ci wëtt wax bar ngaa mën ngaa dogg ci ne sa cër yi ci des yëpp it danañ def li ñu war a def. waaye su làmmiñ ñu defee leneen rek cër yëpp danañ jàtt def leneen. kon loolu wane na ne làmmiñ lu am solo la, ndax loo xam ne bu doxee rek cër yi dox, waaye bu doxul cër yi du dox. loolu lu mat sàmm la. te loo ci def lu mu tuuti tuuti dañ la koy isaab ëllëg, dañ koy konteel régler la ko ëllëg ci làmmiñ. maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. yàlla nee na amul benn baat booy wax mu génnee ci sa gémmiñ gi lu dul am na ñaar ñu taxaw di ko bind, raqib ak atid. baat boo wax rek lu génne ci sa làmmiñ rek am na ñuy bind. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat nañu beneen addis boo xam ne moom wane na solos làmmiñ. mu ne nit a gi nii day dana wax benn baat génne ko ci làmmiñam bu ndaw waaye dana ca amee ngërëmal yàlla loo xam ne kenn xamut nu muy toll. ay darajaat yu mag la ko ci yàlla may ci benn wax bu mu wax rek bàyyiwu ci xel sax bi mu koy wax. waaye tedd na rafet na jekk na yàlla may ko ci ay darajaat yoo xam ne amut fu mu yem. waaye beneen waaye dana wax ci làmmiñam benn baat kepp bu ñaaw bàyyiwu ca xel ba mu koy wax, bàyyiwu ca xel. laa yalqaa lahaa baalan, bàyyiwu ca xel de, wax na ko ba noppi jàpp ne waxul dara. waaw yahwa bihi fi jahannama ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib. nee na yàlla dana ko ci sànni sawara lu toll ni diggante penku ak sow. penku ak sow ci gis rek ni mu soree ñu sànni la ci sawara bala ngaa àgg fa nga jëm dana toll ni diggante penku ak sow ci benn baat boo xam ne génne nga ko ci salaam yi. kon dañu watane ko bu baax a baax a baax a baax a baax ci benn baat boo xam ne sax yow mi ko wax sax defoo ci attention bàyyiwoo ci xel. muy bu baax mu yóbbu la fee, muy bu bon gis nga fi mu la yóbbu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat nañu beneen hadiis nañu yéen ñëpp de képp ku ma warlul li nekk ci diggante ñaari ngaamam yii muy làmmiñam wii ak li nekk ci diggante ñaari tànkam yii muy pëyam, képp ku ma warlul yooyu ne ma danaa ci def li ma ci war a def atmanu lahul janna, ma warlul la àjjana. ñaar yii rek sa làmmiñ sa pëy bu fekkee war nga ne doo ci def lenn loo ci war a def danaa la warlul àjjana man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. am na benn saxaaba bu ñuy wax Muaaz ibn Jabal dafa dikk ne yonent bi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla danoonu jàppee suñ wax yi ñuy wax rek di waxantu noonu rek di waxantu ndax yàlla danañu ko jàppee ne ko Muaaz day mel def na ko yàlla nga dee. Muaaz daal yaa day waar maanaam mel ni ko koy ñaan yàlla. hal yakubu naas ay al yakubu naas ala naari fi wujuhihim illa xasaidu alsinatihim
yow moos da ngaa defe ne nit ñi boo demee yowmal xiyaam fekk leen ci biir sawara ñuy tëmb ci biir sawara la leen fa yóbbu du dara lu dul seen làmmiñ bi seen cati làmmiñ ñu ëpp ci nit ñi boo leen fekkee sawara boo leen laajee loo leen fi indi seen làmmiñ moo leen fi indi seen làmmiñ képp moo leen fi indi texte yooyu nu suus yooyu yëpp li muy wane mooy am solo gu làmmiñ am solo ak danger guñ danger ak war guñ ko war a wattu nag ci lépp loo xam ne mooy yàlla la jëw ak rambaaj ak saaga ak xasteeg yooyu yëpp ci yi nga xam ne yàlla da ko araamal te tëkkoo ci tëkk yu baree bare yooyu mu tudd yëpp ay wax la waaye bu ci nekk yàlla tëkku na ca ku ko def tëkku goo xam ne ku ko xam te gëm ko doo ko def ku ko xam te gëm ko doo ko def kon làmmiñ noonu la amee solo boo demee ca mu jawaru nafis Sëñ Tuubaa ma koy feddliwaat wa xifsuhu lisaana min faxshaai wa min qabili alqawli walmiraai nee na bokk na ci yi war ci doomu aadama mu kallaf bu dekkee mu kallaf li ko war bokk na ci wattu aw làmmiñam ci wax ju bon ak jëf ju bon wax ju bon danaka lan mooy wax ju bon mu ne xaqiqatu alqawli alqabixi kullama takunu min usa ayaxin faxlama wax joo xam ne fu ñu ko tuddee ñëpp sëgg ku ko wax rek xam nga ne wax ju bon bokk na ci li koy tegtale mooy yow mi ko wax sax da ngay rus waaye ñi ngi koy waxal ñoo lay gën a rus lépp lu mel noonu rek xam ne wax ju bon baaxul lépp loo xam ne boo ko waxee yow xam nga yow boo rusee xam nga boo rusus xam nga nit ñi nga jàkkaar loolu it ñoom xam nañ rus nañ wala rusuñu ci baat boo xam ne génn nga wut si gini leen lépp lu mel noonu rek loolu wax ju bon la kon yooyu yëpp war na solo goo xam ne làmmiñ am na ko solo ci mën a defar dara mën a defar nit ba yóbbu ko àjjana waaye mën a yàq nit ba yóbbu ko sawara ci làmmiñ rek képp kon loolu mooy importance su làmmiñ bu ñu xamee importance su làmmiñ nag li ñuy waxtaane tey day daal di feeñ foofu na mooy ishaatul faaxisha mooy tasaare lu ñaaw ci sa làmmiñ tasaare lu ñaaw bari na waaye li ñuy waxtaanee tey mooy tasaare lu ñaaw ci sa làmmiñ wax ju ñaaw ci sa làmmiñ moom ishaatul faaxisha boobu nag muy tasaare lu ñaaw dafa nekk benn phénomène wala benn mbir moo xam ne dafa tasaaroo ci nit ñi tasaaroo goo xam ne kenn xamut fu mu àgg ndax li sëñ danga waxul léegi maanaam nit ñi dañoo am ay waxukaay te amuñu lu ñu wax ñuy waxantu loolu mooy li xew am nañuy waxukaay xamuñu lu ñuy wax ñëpp yi waxantu ku ne toog ci sa diine rek di waxantu te waxantu googee nga ne du dara te gis nga loolu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam maanaam nga génn ci sa làmmiñ benn baat def ko ab audio sànni ko defe ne du dara mu sànni la ci biir sawar dafa dem ba wax ju ñaaw jooju sax di ko tasaare dafa dem ba nekk ab commerce la léegi am na ñoo xam ne dañuy tijji seeni kii groupe wala wasaayil yooyu ñuy jëfandikoo yépp dañ koy tijji luñ cay def wax ca lu ñaaw ndax nit ñi boo waxee lu ñaaw lañ ngay gën a diglu loolu responsabilité bu rëy la ñun ñëpp dañuy wax ne diw sangam ab saagakat la diw sangam ab waxkat lu bon la diw sangam ab waxkat lu bon la lu tax mu di ko wax mais boo xoolee fa mu koy waxee ay junni ñoo koy diglu ñoo koy seetaan looloo tax ñu di ko def bu fekkoon ku wax lu ñaaw ku ko seetaan daal ne ko karek mu yem fa bu ëllëgee ka ko waxoon xam ne kenn digluwu ko du ko waxaat waaye bu ko waxee ay junni ñoo koy diglu mu ne kon man li may wax sax la nit ñi te nit ñi kat moom rek la ñuy wax diw sàngam saagakat la fekk ñun ñëpp ay saagakat lañ ndax ñun ñëpp a koy déglu ñun ñu koy déglu ñëpp ay saagakat lañ ñëpp kon am na ñu ko def ak commerce bëgg a siiw bëgg daraja wala politique yóbbu leen ca wala économie yóbbu leen ca loolu lépp nit ñi dañuy jëfandikoo wax ju ñaaw ngir dabu njariñ yooyu ay junni di leen diglu di leen seetaan ci wasaayil yooyu nga xam ne ñoo koy moom lañ koy jëfandikoo kon faaw ñu def autocritique ci suñu bopp suñu gisee kuy wax lu bon ñun ñëpp ñu di ko xas waaye nun ñi koy diglu
ñi ngi wax lu bon ñun ñu koy diglu ñi ngi wax lu bon loolu war na danañ àgg feneen foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana fa wax loolu ci kuy wax lu bon ak ku koy siiwal ki koy siiwal mooy ki koy diglu rek ki koy diglu am na ñoo xam ne dañ koy diglu ba noppi tasaare waat waaye ku wax lu bon ku ko diglu rek ànd nga ak moom ci lam def yow kon làmmiñ foofu la nekk ci lor ju mën a lor doomu aadama ak danger gum danger bu ñu nee ishaatul faaxisha nag ishaa mooy tasaare dara tasaare wasaare dara siiwal ko ak lu mën a doon mën naa doon lu baax mën naa doon lu bon siiwal rek tasaare mooy ishaa batu ishaa loolu lay teg waaye buñ ko xoolee nag ci biir nag mooy xabaar bu wérul boo xam ne amul cëslaay delluwul fenn boo laajee ka ko wax mu ne la dégg naa ko nee nañ dégg naa nee nañ rek la lay wax waaye du la wax fenn fu mu ko jëlee xabarul makzuub xayru mawsuuqun fii kenn du ko sukkandikoo nga di ko tasaare ci nit ñi loolu mooy ishaa baatu ishaa loolu lay firi waaw bu dee faaxisha nag li ca gën a gàtt rek mooy lépp loo xam ne lu ñaaw la ci ay wax ak i jëf kullu ma azuma qubhu lu ñaaw lu rëy moo xam ay wax la moo xam ay jëf la moo xam ay wax la moo xam ay jëf lu ñaaw lu rëy waxuma lu ñaaw lu ndaw sax waaye lu ñaaw lu rëy ci ay wax ak ay jëf loolu mooy ishaa kon boo ko dajalee ne ishaa mooy siiwal alfaaxisha mooy wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw te ne ishaatul faaxisha nga boole ko mooy tasaare siiwal wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ci sharia sharia nag mooy atte foofu wax ji ñaaw na sharia moo koy wax ji rafet na sharia moo koy wax jëf ji ñaaw na jëf ji rafet na sharia moo koy wax kon lépp loo xam ne sharia ñaawlu na ko ci wax ak i jëf ku koy siiwal di ko tasaare yaa ngi def ishaatul faaxisha yaa ngi def ishaatul faaxisha bu ñu ko xoolee nag day mel ni alquran ni mu ko jàngalee moom ishaatul faaxisha day mel ni ñaari xaaj la faaxisha ci boppam ñaari xaaj la ñaari xeet la faaxisha zahira ak faaxisha boo xam ne baatina la faaxisha zahira mooy ñaawteef bu feeñ bi nga xam ne cër yee koy def cër yi ñoo koy def ñaawteef boo xam ne bu feeñ la cër yee koy def mel ni njaaloo mel ni jëfee waa Luut tuumaal nit wax ju bon lépp ay cër koy def làmmiñ weer yooyu ñoo koy def waaye am na yeneen ñaawteef yoo xam ne xol a koy def al kibr wal riyaa wal xasad ak yu mel noonu ak ñoo ñaaw njort loolu lépp ay jëf la yu ñaaw yoo xam ne wala ay wax yu ñaaw yoo xam ne nit a koy def waaye xolam la koy defee yi muy defee ci xolam moom la ñu tuddee al fawaaxish al zahira ba léegi tuddee ko al fawaaxish al baatin ñaaw yi nga xam ne yu biir la ak ñaaw yi nga xam ne yu bitti la yu bitti yi mooy yi ñëpp yi gis nga di ko def yu biir yi nag mooy yi nga xam ne ci sa biir la nekk yow te moo gën a danger sax far parce que ñu bari duñ ko yëg qul innama harrama rabbi wal fawaxisha ma zahara minha wa ma batan yàlla neen araamal naa faxisha yëpp yu ñaaw yëpp araamal naa ko ya ca feeñ ak ya ca nëbb mooy yooyu ñu wax ya ca feeñ ak ya ca nëbb moom baatu faxisha boobu nag muy ñaawteef dafa rot ci alquran lu bari ay yoon yu bari bari lool ay fukki la rodd ko ci alquran baatu faxisha wala fawaxish wala lu ca tukkee lu ca jugee am na fu muy rot foo xam ne maasiya la fay firi maasiya inna salata tanha anil fahshai wal munkar julli bu sellee mel na ma war a mel day dox diggante nit ki ak mooy yàlla kuy julli te di ko sellal doo mën a mooy yàlla danaa koy wax toujours ne ñu bare bari duñ jël attention ci loolu dañuy wax ne julli guñ nangu kenn xamu ko yàllaa ko xam kay julli guñ nangu xam nañ ko jullit bu doxee sa diggante ak mooy yàlla rek nangu nañ bu doxee sa diggante ak mooy yàlla nangu nañ kon baat boobu dana firi mooy yàlla ci alquran dana firi itam njaaloo te mooy li ëpp fu muy ñëw ci alquran loolu lay firi wallaati yatina alfaxishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum ak yeneen ay yu bari yoo xam ne faaxisha bi njaaloo lay firi foofu
am feneen fu muy fi ñëwee fokk na day firi jëfi waa Lóot xaw mu Lóot yoon ci yàlla Lóot waa jëf ci bon jawaakara bi ñu doon jëf di ko defante ci seen biir jëf ju bon joojee moom it dana faaxisha dana ñëw tudd noonu wal wutan id qaala li qawmihi atatuuna alfaaxishata ma sabaqtum biha min ahadin min alaalamin yàlla nee na Lóot ba mu waxee nitam nañ ne leen yéen a ngi def lu bon loo xam ne day kenn mus leen cee jiitu kenn ku yàlla bind rek mus sa def lu bon li ngeen di def booba nag lu bon loolee nag faaxisha la ko tuddee moom alxuraan dana ñëw tam ci beneen yoon faaxisha ñu tuddee ko jigéen ju fay rek bàyyi këram dem ngir mer danañ ko tuddee faaxisha waaw wala taaduluhunna li tadhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an yatina bi faaxishatin mubayyina fay dana tudd noonu waaye dana tudd it wax ju bon rek wax ju bon yépp wax ju bon rek faaxisha dana ko tudd yépp wax ju bon ci ay lépp lu wax ju bon qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan yooyu ñu waxoon wax ju bon mën naa firi loolu fawaaxisha boobu beneen tegtal tam lam yakun nabiyu faaxishan wala mutafaxishan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkutoon ku ñaaw làmmiñ yonent bi nekkutoon ku ñaaw làmmiñ nekkutoon ku ñàkk kersa rafetu làmmiñ la woon lu baax rek la daan wax faaxishan gis nga kon loolu mooy wax ju ñaaw laysa al muminu bi taani wala al laani wala al faaxishi wala al badi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ab julit dëgg ab julit dëgg du xaste ab xastekat du doon julit ay ab julit dëgg aw làmmiñam du ñaaw ab julit dëgg du ñàkk kersa ñett yooyu de ab julit du ko def làmmiñ mu ñaaw mën a xaste ñàkk kersa ab julit du ko def koo gis mu def ko rek yéegal na ak gëmam jàlla manqué loolu nag suñ dee wax faaxisha fii nag loolu lañ ci jublu mooy wax ju ñaaw faaxisha firi yooyu yëpp dana ko firi waaye ci wax ji ñuy waxtaane ñun faaxisha moom la ñuy wax ju ñaaw fawaaxish ay wax yu ñaaw wala ay jëf yu ñaaw moom la ñuy firi foofu léegi nag lan mooy àtteem yow mi ko def xam nga ko wala xamoo ko yàlla lu mu sàkk rek wutal na ko àtte parce que mu kàllaf noonu ngeen ko xamee atte yooyu lu ne rek daa war wala dañ koo sib wala dafa araam wala dañ koo daganal wala juróomi atte yi mu kàllaf yooyu nga xam ne jëf ju nekk rek am na faaxisha bi ishaatul faaxisha moom it am na atte ci lislaam ndax li tax sunu borom wutal ko ay atte yu toll noonu ak yu mettee noonu mooy dafa bëgg société bi ñuy dund ci ak déggoo ñun nañuy dund ci ak déggoo di dund ci jàmm di dund ci soppante waxante lu baax defante lu baax waaw te loolu du mën a am lu dul ne ku ne ci nun la ne ci moom da ko yéene moroomam li nga bañ ku la ko wax da nga koy bañ a wax sa morom loolu mooy ak jul li nga bañ nga xam ne bëggoo kenn wax la ko bëggoo kenn wax ko sa kenn yow it da nga koy bañ a wax kenn bañ ko wax ko kenn jul dëgg noonu lay mel laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi lislaam dafa dem ba dafa araamal sax lépp luy laal deru nit ki ak ay secret lépp loo xam ne làmmiñ mën na koo tudd luy ñaawal nit ki wala muy ñaawal daraam lislaam dafa araamal lool moo tax ñi def seen liggéey muy loolu ñi def seen liggéey muy loolu di wër di yàq deri nit ñi di wër di yàq deri nit ñi di tasaare wax ju bon ci biir société bi gis nga leen yàlla wax inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxisha fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira wax ju rëy la ñiy dox ci biir société yi di tasaare wax ju bon di ko diffuser di ko partager man loolu partager laa koy tuddee inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxisha mooy ñiy partager lu bon wax ju bon wala jëf ju bon di ko partager ci biir jullit yi nee na lahum azabun am nañ mbugal mu rëy mi ngi leen di xaar waaye asaab du asaab rek waaye asaab asaabun alim xam nga yàlla bu ne alim rek ëpp na mbugal mu metti maa ngi la koy xaaree ëllëg waaye mbugal ma sax du yem ci ëllëg
waaye tey fi dunya wal axira képp koo xam ne da ngay siiwal lu bon di ko diffuser di ko partager yàlla nee na maa ngi lay xaaree mbugal mu bon mu metti ci àdduna ak ci alaxira ci àdduna mbugal ma mooy bu doon lislaam day taxaw dañ lay xas ki nga wax ju ñaaw tuumaal ko loo xam ne njaaloo lay nuru dañ lay xas dañ lay dóor juróom-ñetti fukki yar yow mi ko def dañ lay dóor juróom-ñetti fukki yar ci kanam mbooloo mépp ngir loolu nga def bu yomal xiyaamee nag fi dunya wal axira sunu borom tabaraka taala di la xaaree mbugalam moom di la xaaree mbugalam walladina yarmuna al muxsanaat summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jalda yàlla ko wax nit ñi nga xam ne dañuy yàq deri nit ñi te tëjuñ ko fenn deri nit ñu baax ñi ñu di ko yàq te tëjuñ ko fenn nee na ngeen leen dóor juróom-ñett fukki yar waaye bu leen ci yem rek waaye wala taqbalu lahum shahada abadan bu leen nangul sax seere mëtatuñ seere ku jikkoo jikko ju mel noonu nee na mëtatoo seere wa ulaa'ika humul faasiquun te ab faasiq la koo xam ne génn na ak topp kooku kon loolu lu metti la loo xam ne képp ku ko seetlu te gëm ko da nga wattandiku siiwal lu ñaaw te aaya boobu mi ngi wàccoon ci ñi nga xam ne ñoo doon wax ju ñaaw ja ca sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha soxna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax nga xam ne doomu aadama yàgg naa sikk ca yonent ba boobaak léegi junni at ak juróomi téeméer rek wala ñeenti téeméer rek nanga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu teddee moom ay soxnaam ni ñu teddee nit bon ba àgg ci di leen tuumaal lu bon nit ak morom àgg na foofu ca booba yàlla di wàcc naan yonent bi ne ma ne yonent bi naan yàlla naan ko ane mu ne nit ñi ci boobu seenu mbon àggoon na ci ñi ñaaw njort di tuumaal soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu maanaam loolu rëy na rëy goo xam ne dem na ba alquran di ci wàcc nga xam ne alquran dafa wàcc jógee ci asamaan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir naqarlu loolu ñu def bon gum bon ñaaw gum ñaaw alquran naqarlu ko ba wàcc ci ay aaya yoo xam ne ba léegi ñu ngi koy jàng kuy julli timis bii bu la neexee jullee di ko jaamu yàlla noonu rëy suñu borom tabaraka wa taala kon faaxisa noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala araamale te lépp loo xam ne jëf ko dafa araam wax ko dafa araam tasaare ko dafa araam waaw lépp lu araam wax wala jëf ci nit ki mu def ko tasaare loola tam day topp loolu day araam moom waaye li gën a yéemu mooy ki def ñaawteef yi moom bu ko defee yam ci moom ñaawteef lu mu bon ak lu mu bon rek boo def jullit ñaawteef boo mën a def yamale ko ci sa bopp rek yàlla mën na laa jéggal yàlla lijjantiwut loolu li nga def nëbbu ko yow rek yam ci loolu moom yàlla mën na la ko jéggal boo ko tuggee waaw waaye nag li gën a garaaw nag mooy ki ko fab nag tasaare ko loolu mooy li gën a garaaw ndax ki ko fab tasaare ko diviser ko partager ko ki defoon lu bon ne moom def na ko am na bakkaaram waaye yow nga jël ko tasaare ko diviser ko partager ko fu ne ay junni su borom nee na képp ku ko seetaan wala képp ku ko diglu bakkaar bam dana am bakkaaram moom ñu ko seetaan diglu ko waaye yow ñu ko jox da nga am bakkaaram keneen ku ko seetaan nga am bakkaaram maanaam boo ko partagé woon junni nit da nga am junni bakkaar ak benn sa bos bopp bi ak junni yooyee nga xam ne ñoo ko seetaan wala ñu diglu yow bi partagé lu bon loolu da nga ko am luñ gën a bari nag nga gën a bari mën nga ko partagé junni nit yooyu kenn ku ne partagé ko junni ni junni ya toll yow da nga am bakkaar yu toll noonu ak sa bos kon dañu war a def partagé bu baax a baax bala yow bés suñu baaraam di partagé dara nañ ko xool bu baax a baax ndax bu xasee jàll rek moom jeex na ku ko seetaanati ku ko diglooti rek bakkaar bu mu ca am nga am ko yow sa bopp bakkaar bu mu ca am rek te léegi jumtukaay xarañ nga xarañ goo xam ne mën na fee nekk ba adduna tukki wax jooju nga tasaare mën na fee nekk ngay am ay bakkaar ba adduna tukki nga faatu bu yàgg wocc ko say bakkaar nga xam ne yow faatu nga bu yàgg waaye yaa ngi ci bakkaar yoo xam ne da lay fekk fa nga nekk waaw kon loolu lu mat a xam la ñi nga xam ne toll nañ ci di yor ay jumtukaay yi tasaare jumtukaay boobu jumtukaay dong la baaxut bunut mën na lu ne mën naa def lu baax lu ne mën naa def lu bon lu ne
waaye soo koy jëfandikoo ci leneen nag xamal ne lii moo la cay fekk du yomb la toog sa biirum ne rek di partage soo noppee nag yow faatu nga bu yàgg say bakkaar nekk fi nag di dajaloo di la fekk fag ne waaw li yaxmilu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari alladina yudilluuna bi gayri ilm yow mi leen ko jox da ngay am bakkaar dañuy am bakkaar nga am bakkaar keneen ku ko jotat am bakkaar nga yenu say bakkaar yenu bakkaar yi ñeneen te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci beneen hadis man daa ila huda kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu laa yanqusu min ujurihim shay'an wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ismi misla athami man tabi'ahu laa yanqusu dhalika min athamihim shay'an yow mi woote lu baax ku la ca topp nga am ca yool bu toll ni ba mu ca am waaye yow mi woote lu bon ku la ca topp nga am ci bakkaar bu toll ni ba mu ca am ak bakkaaru keneen ku ko def waaw loolu la Sëñ Tuubaa di wax ca Munawwir Sudur moom it maanaam ne jëw bu leen jàpp ne kii jëw rek moo am bakkaar wala tazunnu anna ismal ghaybati taku yaxtassu bil qaa'ili fi l musibati ki jëw rek déedéet musiba mi yemut ci moom de inna alladi lxibata qad yastamiu mushaariku lqaaili fi ma yasmau nee na yow mi déglu kii jëw moom day am bakkaar yow mi déglu rek yow déglu képp nga ci moo la ci fekk yow waxoo sax defoo dara da ngaa toog rek déglu waaye yéen a yam yéen ñaar bakkaar bu mu am da nga ko am bakkaar bu mu am da nga ko am moom ñaawteef yooyu nag am na ñaawteef yoo xam ne ay xalaat la ko waxee fikriye yoo xam ne ay xalaat la nit ñi am nañ xalaat yu ñaaw yu bon yoo xam ne ñu ngi koy tasaare ci adduna bi buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut ay xalaat yu bon ay bidaa ay réer ay xalaat yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy tasaare ci adduna bi am na ay xalaat yoo xam ne commerce la commerce nit ñi dañuy commerce ci xalaat yu bon sax dañ ci commerce jëf waaw xalaat yu bon dañ ciy commerce da nga fekk koo xam ne day ubbi ab télévision maa mu ubbi ab rajo waaye lam ci jublu lépp mooy tasaare lu bon rek mën na ko muuree lu baax ci kaw gi nag nit ñi defe ne lu baax lay def day joxe xibaar day joxe nangam fekk la ko lal lépp ca biir lu bon lay joxe bu joxee benn bu baax joxe fukk yu bon wala sax mi ngi joxe lu bon te ñi ngi koy jox dañ koy jël ndànk-ndànk te duñ ko yëg dañ koy jël ndànk-ndànk média yu baree bari yoo fi gis ci jamono bii boo ko xoolee rek ca biir boo ko seetantelee rek foofu la jóg li mu lay won ci kaw gi ba nga topp ko dalay istidraaj di la jañ ba nga topp ko ba dootoo ko mën a bàyyi nag muy sotti ci yow nag ay bon bon gis set muy sotti ci yow ay bon bon yoo xam ne doo ko yëg sax film yeeg nangam film yi man damay wax ne film tubaab yi sax moo gën ci suñu film olof yi film tubaab yi ñuy seetaan moo gën ci gone yi film wolof yi ndax film tubaab yi dañuy seetaan image yi rek waaye film wolof yi dañuy xam li ñuy wax te lu bon la léegi rek boo demoon fii de dellu ubbi rajo bi léegi ñuy waaj a dogu rek nga seetaan ay film wala nga gis ay tamsilaat yoo xam ne lépp ci mabbu diine ak yàq diine ci la jëm te moom la ñuy dogalee ñun ci la ñuy dog bu ñuy dog moom la ñuy seetaan maanaam nga woor ba ngoor xiif mar yaakaar ci ab yoolu yàlla ngay dog ñu tegal la lu yàq sa koor gépp te yëgoo lu yàq sa koor gépp te yëgoo te ci ay reetaan rek lañ koy def kat nga defee ay reetaan la fekk jubluwuñ ci reetaan mais tasaare lu bon rek lañ waaw kon loolu lu mat a xam la maanaam ñiy tasaare lu bon kenn amut fitu ubbi sab télé wala ubbi sab rajo wala ubbi sab site internet ne damay tasaare lu bon kenn du ko wax waaye looy def mooy da ngay làqutoo dara ba mën koo def yow ñu amut ay setantal te léegi mooy li bari ndax jëxli moom fu mu am rek ishaatul faahisha dafa yomb réer fu mu am rek siiwal lu bon dafa yomb ndax suñu jigéen ñi suñu gone yeeg nga xam ne jàngunu ku jàngut arabe jàngu français jàngu anglais jàngoo dara te yor appareil boo xam ne lu ne mën ko ci seetaan mën ko ci dégg fooy xamee lu baax ak lu bon yow da ngay jël rek dañuy xëpp di la jox rek ngay jël am na ñoo xam ne appareil bii mënuñ cee xam lu dul luñ seetaan wala luñ déglu waaye mënuñ cee def dara ñoom mënuñ cee jàllale dara dañuy jël rek dañ ciy jël rek
waaw ñooñu nag la ñuy gën a jekku ñoom waaw danaa koy wax ay gone yoo xam ne dama leen di gis dafa ne mënuñoo composé numéro téléphone waaye appareil bi ñuy yor lim mën naa war adduna ak li ci biiram ci la ñuy fanaan bu guddee appareil boobu ci la ñuy fanaan bu guddee te mënuñoo liir benn làkk ci làkk yi loolu danger bu rëy la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee def attention léegi nag loolu lépp ñun ñëpp xam nañ ko parce que maanaam danger bi fi mu nekk mooy ñun dañuy dund lu bon te ñu ko yëg kenn ku ne ci noonu yor na appareil bu baax waaye amul kenn ku mën a waat ne appareil bi nga yor bi nga xëyee ba ngoon seetaanoo ci loo ci war a seetaan wala digloo ci loo ci war a diglu kenn mënu ko wax day mel ni sax ijmaan la maanaam dañ cee mandi da ngay gis fii naafila gi bu ñëwee wala julli kuy julli ba yàgg mu ne kar mu ne nii xool nii waaye mu ne kar mu ne nii xool dafa mënta muñ diirat li muy naafila appareil bi mënu ko muñ diir bi muy naafila rek wala muy julli gee rek mënta muñ appareil ku ñëw ci jàkka sa téléphone ne kar te doo wuyu loo koy indee ci jàkka ji wala loo koy sone su muy sone yow doo wuyu waaye dana yàq sa xel a seetaan ne demee noonu dana la man kat mënu ma laa téye julli gi waaye danaa fexe ba sa julli gi doo ci am dara julli kese lay doon julli kese lay doon allazina an salaatihim saahuun allazina yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun julli goo xam ne këppal rek la xam nga julli mu sone ngay xool ku la woo xam nga moom teqali ko waa julli boobaa boobu moom nekkatu ngay xool ku la woo boo xoolee ku la woo ba noppi nag door a xalaat nag lu mu lay wooyee ca loola ngay nekk ba julli gi ak ci loolu rek ba julli gi ak ci loolu ngay nekk te ñun ñëpp daf ñuy dal nga xam ne jaago ji li ko tax a garaaw mooy ñun ñëpp danoo dal te yëgunu ko ñun ñëpp danoo dal te yëgunu ko xanaa dañoo ëppante rek dafa ëppante rek waaye ñëpp la dal xanaa ñi yàlla musal nga xam ne ñoom du ñu am appareil am na ñoo xam ne du ñu am téléphone dañoo lànk am nit ñu am dogu ñoo xam ne moom dañoo lànk ne doom du ñu am téléphone amuñu ay ay lor a nga ca waaye njariñ a nga ca waaw ndax moom téléphone moom jëmmi téléphone bii moom baaxut bon moom li ciy baax dañ ko ciy def li ciy bon dañ ko ciy def waaw jumtukaay la rek boo xam ne paaka ñaari boon lu ne mën na ko waaw kon yaatu dim yaatu moo tax mu am ay jeexit nag alal fard wal mujtama daa am ay jeexit yu muy bàyyee tasaare lu bon nit bu ko defee ba noppi nag defe ne deful dara fekk booba bàyyi nag ay jeexit yu rëy ci nit ñi jeexit ba ca jëkk mooy xotti ormay nit ñi ñëpp yëg nañ ne kenn amatul orma xotti ormay nit ñi kenn amatul orma kenn amatul honneur bis bu set rek mën nañoo yàq sa honneur ci lu tuutee tuuti loo xam ne benn bouton rek ngay bés muy tasaaru ci àdduna bépp yàq nit yaxeet ba duutu am njëriñ te honneur mooy lépp ab der mooy lépp nit ki ab deram man a foor gum foor moo tax suñu borom tabaraka wa taala daf koo fooral ba boole ko ci li tax lislaam jóg lislaam li ko tax a jóg mu di ko aar mi maqaasidu char yi lislaam di aar nga xam ne moom wattu ko moo ko tax a jóg da caa bokk wattu ab der nit ki ab deram dañ ko koy wattul bu ko kenn laal bu ko kenn ñaawal ci lu dul dëgg kenn du ko laal kenn du ko ñaawal ci lu dul dëgg moo tax suñu borom àgg ca ba ki ko def yàq derub jigéen wala mu yàq derub góor tuumaal ko loo xam ne du dëgg te amu ci ay seere yu leer suñu borom ne nañ ko dóor juróom-ñetti fukki yar waaw aaya boobu moo waxoon léegi nañ ko dóor juróom-ñetti fukki yar yëmu ca sax waaye daf ne ki aar ab deram ba faatu ci waaw ki aar ab deram ba faatu ci shahid lañ koy jàppee man na ko dee ci yoonu yàlla boo dee aar sa der ba faatu ci boo fabee sa alal nit danaa fab alal jox ko nit koo xam ne bañ mu yàq ab deram lay doon sàmm ab deram tax mu nit koo xam ne am na nit ñoo xam ne li ñuy dundee du dara lu may nit ñi dañ leen di jox ngir sàmm seen làmmiñ noppiloo leen nit koo xam ne da ngaa ñaawu làmmiñ da ngay tasaare lu bon ba ku lay jox da lay jox ngir nga noppi ci moom am na ñu ni mel ñu naan diw sàngam moom du ko wax dara ndax da koy jox dara waaye ka ko waxul dara ka ko joxul dara moom mu yox ci moom lu ko neex mu yox ci moom lu ko neex te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam nee na li nit fegee ab deram sa der li koy yàq nga fab sa alal def ko ca nee na loolu sarax la ko yàlla jàppeel ab sarax la maa waqaa bi il marhu ardahu
kutiba lahu sadaqa kutiba lahu sadaqa li nga aaree sa der joxe ko te dara taxut nga joxe ko yàlla taxut tax wala dara taxut waaye li tax nga def ko rek mooy nga aar sa der bii ba kii du yàq sa der ndax yàqkatu der la nga jox ko alal ngir aar sa der nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loola sarax la yàlla dana ci fay ab yoon yàlla dana ci fay ab yoon kon bi ci njëkk ci jeexit yi mooy yàq deri nit ñi yàq deri nit ñi laal seen karaama laal seen sharaf wuññi seen sutura ñun ñëpp gis nañ loolu ne adduna bi yomb na fi lool léegi bis bu set rek nga dégg ci loo xam ne doo mën a xam lu mu doon ba ca des mooy tasaare lu bon day tax nit ñi duutuñ faale lu bon tasaare lu bon jeexit ji muy am ci société bi day dem ba mujj lu bon duutu nekk lu am solo ci ñoom bu yëggutoo njaay rek am na baat yoo xam ne ñun ñëpp dañuy toog ci sunuy saal toog ci sunu kër nekk ak sunuy doom ak sunuy soxna di ko waxtaanee ku ko masaan wax da ngay mën a gone yi dañuy jóg daw baat ay baat yoo xam ne rek mi ngi tasaaroo ci sunu biir ñun ñëpp ñu di ko waxtaanee waaye jamono yu néew ci gannaaw rek kenn ñi mu ko woon a tudd ci wala bi kenn ñi mu ko woon a tudd foo ko masaan tudd rek dañu ñëpp dañuy xoolaat xam ne yow mii doo nit ku yiw ndax yii baat ku koy tudd doo nit ku yiw waaye baat yooyu léegi ñun ñëpp koy tudd ñun ñëpp ci la ñuy fanaan ci la ñuy yàq di ko diglu mu woyof ci ñun lool wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim lu ngeen jàppee lu woyof te màgg fa yàlla lool ay baat rek waaw istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaikum waaw ngeen di waxantu ci seen làmmiñ waaw di wax ci seen làmmiñ di diglu ci seeni nopp loo xam ne da ngeen di jàpp ne du dara te lu màgg fa yàlla la maanaam lu grave ngi noonu maanaam li wax dir'ul xayaa al ijtimaa yi maanaam li doon aar mbooloo mi ci ñu déglu lu bon di leen aar nga xëy bu ñu ko déggee sax dañuy xaw a gêné wu waaw dañuy xaw a gêné wu tuuti léegi kenn gêné wu ci déglu lu bon léegi baat yu bon yooyu kenn gêné wu ci dañ koy wax mel ni waxuñu dara te loolu ci jëpp la danaa ci occasion ci sunu dëkk bii wala sunu réew mii sunu dëkk bii da ngay toog diggante 2 heures ak 3 heures ci rajo yi waxuma la sax ñooy wax lu bon nga xam ne ñoom xam nañ leen waaye ngay déglu sunu rajo yii ay nit nekk ci ñoo xam ne dañuy ñi ngi Tuubaa ñoom waaw fi lañ dëkk am nañ ci kër joxe seen adresse joxe seen lépp ñuy wax ay wax yoo xam ne boo fa sa doom nekkee da nga koy tëj nee nañ ay jabar lañ dañoo mën dara dañoo am luñ mën waaye la ñuy faj nañ koy waxee da ngay rus ci wax ji ba boo toogee ak say doom da nga koy tëj wallahi la kenn ku nekk rek da ngay diglu loolu doo xam ni lu mu doon ni musiba moo xam ne ñun ñëpp bis bu set 2 heures 3 heures 4 heures diglu rajo yi nga xam amatuñ luñ wax amatuñ xabaar amatuñ dara ñooñu rek ñoo koy fees dal wax yu ñaawa yoo xam ne kenn mënu ko dégg saayire li ñuy wax saayire wax ju saayire man nun fii ci murit wax yi xawoon a jekk sax dañ koo jekkalaat murit dafa am waxin teggin waaw waaye ñu dem ba nga xam ne yi xawoon a teggin sax dañ koo weesu tey saayire yëpp di ko diglu di ko wax dañu ko wax nee nañ dañuy faj nee nañ ay sëriñ lañ tudde sam xanaa bi sëriñ sax xaw ma lu ñu ko war a tuddee léegi ndax ñooñu ñoom duñu sëriñ ay jabar lañ leen di war a waxee waaye duñu sëriñ wax ju ñaaw yoo xam ne xaw ma ku ci mën dara day waar mu war na ci sax ndax ñaaw na trop daanaka li ñuy wax ñi joué ay film yoo xam ne di film yu bon yooyu ñuy joué di won nit ñi lu bon ak waaye ñun ñu ngi joué ay film yi wax fii ci suñu dëkk wala ci suñu réew film yoo xam ne ñi koy wax li ñuy wax bu ñu ko doon wane adduna tukki waaye wax ji ak jëf ji ñooy képp te ñëpp koy seetaan bàyyi ko mel ni du dara wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim mel ni lu yomb la rek te màgg fa yàlla lool waaw te jëf ju wax ju bon moom waxuma la sax ki koy tasaare waaye yow mi ko def sax yàlla def na la sutural yow mi def lu bon yàlla def na la suturalal sa bopp beru nga ci sa barab def nga fa sa lu bon ma sutural la wanuma ko kenn waaye nga xëy di ko waxtaanee yow léegi noonu nit ñi noonu la ñuy def léegi li ma def bii nanga ma ci nangal
nag fi ma jaar nangam ak nangam ñu di ko waxtaanee ñoom liñ def ci lu bon waxuma ne li keneen def waaye liñ def ci lu bon moom dañ koy waxtaanee liñ def ci lu bon dañ koy waxtaanee loolu moo gën a garaaw. waaye beneen bi ci des mooy tasaare lu bon bu demee ba tasaaroo ci mbooloo mi lim leen di indil mooy daf leen di indil ay musiba ay feebar ay bekkoor ay balaa dafa naa yéen ñëpp seetlu ngeen jamono yu mujj yi xaw ma day jëkk waaye jamono yu mujj yi at mii ak at mi ci taw Sénégal am na fi jànkoonte na fekk ay balaa ak i musiba loo xam ne soo ko comparé ak yi ngay dégg ak yi ngay gis da ngay xam ne du kiimaan ci loolu am zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas kenn teguñu ko ñoo ko teg suñu bopp bu ko defee ñuy wuti ay xulul ak solution fu ne te fekk yow yaa war ci li la dal yaa ci war yaa ci toog accident yeeg lakk yeeg nangam yëpp choléra beeg ak corona beeg feebar yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ko bu yàgg nee na saa bu lu bon siiwee ci seen biir ba tasaaroo danaa wàcce loo xam ne mosu leen koo gis ci seen i maam addis la lam tasharil faaxishatu fi qawmin xatta yuminu biha illa fasa fihim al awjaau wa taau nee lu ñaaw saa bu tasaarooyee lu ñaaw da bon na yàlla bañ na ko waaye nee saa bu tasaarooyee séenu leen lu ne du ma leen def la ma defoon nit ñu njëkk ñi de yàlla moom nit ñu njëkk ñi moom ku ci masaan def yu mel noonu yàlla day wëlbati suuf si ba mu tawal leen ay xal ba mu sonni leen ay doj yàlla moom yërëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dootu leen def loolu waaye nag du tee yàlla nag dese na lu bari choléra baa ngi fi corona baa ngi fi sida baa ngi fi accident yaa ngi fi lakk yaa ngi fi yépp nag ci biir te dara war na ko lu may bi ma kasabat ay dinaas nit ñi ñoo ko defal seen bopp kuy xëy di diglu lu bon di seetaan lu bon ba ngoon nga defee ne da nga fanaanoo jàmm boo ko fanaanoo yàlla da laa yërëm waaye waroo ko fanaan waxoon naa ko de yàlla daf laa yërëm keroog ajuma waaw yàlla daf laa yërëm démb la ajuma wala barki démb waaw kon loolu addis boobu bu ñuy faral di waxtaanee la man na yonent bi daf cee lim juróomi mbir yoo xam ne nee na saa buñ demee ci jamono ba mu am rek seenu leen lu ne lu ñëw rek bu leen bett ba ci njëkk nag mooy siiwal lu bon feeñ fés ba kenn tëggatu ko dara mais saa bu loolu amee rek lu ne rek seenu leen ay feebar sax la wax ak i balaa ak i nattu te ñun ñëpp gis nañ loolu waaye saa bu loolu amee ñu ne nag bu dee accident ñu ne chauffeur ya bu dee lakk ga ñu ne waa marché ba bu dee nag duñ delluwaat ci asbaab ar-raisiya sabab yu dëgg ci sunu bopp la nun la sabab yu dëgg ci sunu bopp lay delluwaat te yàlla dafa bari yërmande ndax loolu lu tax mu di ko def mooy dafa bëgg rek ñu dellusiwaat waaw li yuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un ne dama leen di mosal ci li ngeen di def rek lu bon li ngeen di def ma mosal leen ci tuuti ci ay balaa ngir ngeen daw dellusiwaat ci man ba ma yërëm leen xam ne yooyu xew ay yërmande yàlla la sax ndax waaye nag fa muy doon yërmande yàlla mooy mu xëcc nu nag delloowaat ñu ci yàlla waaye bu fekkee dañ cay continuer nag lay ñëw moom kenn du xam lu muy doon waaw léegi nag loolu mën sa ca wax lu bare bari ishaatul fahisha ak bon gi bon ak li muy loree nit ñi ak li muy indi loolu rek doyoon na sëkk mën a xat-xati jamono jii rek xat-xati jamono jii dundu gu cher geek nangam ak karang ak lépp ñu di ko soow di ko jiiñ ku ne am nañu ca am sabab waaye sabab bu rëy bi nag mi ngi dellu ci nit ñi wàcc guñ wàcc yoonu yàlla te yàlla ne ku wàcc sama yoon yu ma teg la fii man yoon yu ma teg xotti ku ko wàcc danaa la teg lii ñu wàcc ko ba noppi nag yàlla di ñu ko teg ñu di ko jiiñ ku ne su fekk na dellusiwuñ ci suñu bopp il faut ñu dellusiwaat ci suñu bopp léegi nag booy wax dellusiwaat ci sa bopp day mel ni ay caaxaan ndax day mel ni nit ñi mënatuñ ko fii nii maam mën nañ ba ma àgg foo xam ne continuer rek lañ man wéy rek léegi nag lu koy faj luy wàññi loolu ci tasaare googu ñuy tasaare lu bon lan moo koy wàññi bam buñ ko mënta bàyyi mu wàññi ko lool la koy wàññi ci ñi koy def laay wax de ñi koy def mooy ñu teewlu li yàlla tëkkoo ñiy tasaare lu bon foo tollul nga di ko jàngal sa bopp wala nga di ko diglu ñu di ko waxtaanee
ñiy tasaare lu bon li leen yàlla dig mu rawwiju al fawahish di koy tasaare di ko diffuser di ko partager ñu koy def yàlla li leen dig mooy lahum azabun alimun fi dunya wal axira fi dunya wal axira kon saa booy teewlu nusuus yooyu texte yooyu ñëw sunu borom tabaraka wa taala di ci wax ñiy siiwal lu bon ci aaya yu bare lan leen dig ci àdduna ak lan leen dig ci alaxira kon da nga wattandiku siiwal lu bon boo ko mu tuddi nit yow doo ci bokk ndax ki koy wax ak ki koy siiwal ni ma ko waxee woon rek benn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alqailu lil fahisha walladi yashiu biha fi l ismi sawa nee kiy wax lu bon ak ki koy siiwal bàkkaar bi joo ci am moom sax am na sax koo xam ne sax mën naa ëppale ndax kii wax lu bon moom bu yemee ci boppam moom benn bàkkaaram rek la jël waaye yow bu koy siiwal nag bàkkaar yi ku ko dégg da nga ko jëlaale yow da nga ko jëlaale bokk na ci li koy fajit maanaam ngay seetlu mujjub ñi méccewoo loolu ñi méccewoo tasaare lu bon wax ju bon ak jëf ju bon ñu ko méccewoo ba wutal ko ay jumtukaay yu ñu koy tasaaree sax far ay télé ak ay rajo ak ay film ak ay nangam ak yépp ñu am ko mën nañu tudd artistes yi lu ëpp ci artistes yi ñiy woy ak ñiy fecc ak ñiy def théâtre ak ba ci sportif yi sport yépp ñenn ñu nekk ñi ngi tasaare lu bon di ko làqoo lu baax yéen ñi nga xam ne loolu itteel na leen gis ngeen bërki démb wala ci weer yi jàll rek ay ñi ñoo xam ne football dong la ñuy def waaye nekkate football ba dugal nañ ca loo xam ne dañ naan la da nga sol mbubu sàngam moo xam ne ñu bon ñi ñoo koy sol ñu bon ñi ñoo koy sol da nga sol mbubu moomu ngir wone ko kon yow yaa ngi tasaare lu bon football dong yaa ngi koy def defe ne da ngay dóoru bal rek fekk yaa ngi tasaare lu bon te ñu nga xam ne ba ci sport ba dugal nañ ko te dañ cay forcé ñi yàlla dimbali na nga xam ne ñoom am nañu gëm wala des nañ dara dañuy lànk loolu duñ ko nangu waaye ñi ëpp moom dañ koy nangu ndax jàpp nañu dara waaw journaliste yaag borom rajo yaag ñëpp léegi gis nga site yi ni mu baree gis nga télé yeeg rajo yi ni mu baree waaye xam nga ne loolu wóor na la ne amuñ ci alal ju toll noonu ji jotal yi ñu koy ubbee waaye dafa am ñu ne ci seen gannaaw di leen tasaare loolu bon waaye nag nañ muuroo lu baax nag waaw bu ko gi di kee ñu wut ay ustaas ñuy waaraatee nangam ak nangam bu waaraate bi jeexee ci saasa ñu teg benn émission boo xam ne lañ defoon lépp da koy màbbat maanaam fii kii waaraate rek buy noppi rek ñu dal fi teg benn boo xam ne li mu defoon lépp dañ koy màbbat te duñ ko wax waaye dañ koy jëf dañu waxoon lépp waaw kon siiwal lu bon du ne rek nit ki day wax ne man damay siiwal lu bon loolu bëri waaye day bari ñu ko làmboo ñu mbuboo lu baax te la leen tax a jóg mooy siiwal lu bon moo leen tax a jóg waaw waaye benn bi ci des mooy ñu mën a ngir nga xam bon gum bon ba nga mën ko wattandiku xoolal rek yow xoolal seetlul rek ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey nag ñoo yàlla baal barab bi yeyewut loolu ay fecc katak wala ay woy katak wala ay ñuy def théâtre ak wala ñuy nangam te nga xam ne loolu yooyu de waxuma ne yëpp a bon waaye am na ay nit yu koy làmboo yu koy tuddoo ngir mën a tasaare seen lu bon waaye xoolal seeni mujj ñoom ñooyu seetlu ko rek xoolal seeni mujj barki démb rek damaa xoolaan ci télévision bi koo xam ne ku siiwoon la ci yooyu ci riyaada sport ci ku siiwoon la mu dem ba jeexal te jigéen la mu mel ni faatu na sax defe naa ne waaw maanaam muy jàmbat sàggane buñ ko sàggane amatul lu mu fajoo mi ngi tawat te amatul lu mu fajoo ñam bokkaloon métier ma fajatuñ ko état bi nga xam ne moo ko doon taxaw day taxawutul kenn taxawutul mu jaaxle lool te li ëpp loolu lu baree bari lay xew ñu mel noonu boo seetee seeni mujj dañuy am alal ju bari am ay bien am lu ne waaye boo nee ba ci seeni mujj rek da ngay gis ne amatuñ dara ñu yàqule dañuy yàqule maanaam alal ju bari ja boo ko xoolee léeg-léeg nga si ñoo xam ne bu ñu ne nangam la ñuy fayu par weer wala nangam la ñuy fayu par génn guddi nangam lañ ciy am muy alal ju bari waaye boo xoolee seeni mujj buñ guddee fan da nga dégg ci ñoom loo xam ne da nga naan kii xanaa du ko doon wax ngir mujj ñaaw rek ngir mujj ñaaw rek képp waaw
beneen bi ci des bi ci mujj mooy yow mi koy def nga seetlu nga xool nattale résultat yi ciy génnee ci yàq ay jikko ak ay diine. yow nga bokk ci Sénégal di ab sénégalais wala sax déw moo mën a dëkk ngay tasaare katu lu bon ci wasaayil yu mën a doon nga di ko tasaare ba xool société bi nga dëkk gis ne lépp yàqu na gone yépp yàqu nañ ci foog ci tëgg ci wayak ci nangam ak ci nangam ak ci nangam ak ci nangam ak yàqu ba amatuñ njariñ amatuñ njariñ seen bopp amatuñ njariñ seen société ñun ñëpp ñu yàqu yow ngay xoolaan loolu nag te gis ne lii kat yow sa loxo gi ci lii xew nii nga ko seetaan sa loxo gi ci te booba mënatu ci dara ndax jeexal nga kat sa kàttan jeex na sa lépp jeex na waaye nag li yàqu nag lépp wër la nag nga gis ni mel nga xam ne yow ci nga bokk ñi ko def ci nga bokk waaw bu ko defee nga li nga yëg nag li ñuy wax oqdatu zamb sa conscience daf lay yedd sa conscience daf lay yedd saa boo tëddee doo nelaw ndax xam ne lu bon lii am man ci laa bokk lu bon lii tasaaroo ba gone yi mel nii man nii ci laa bokk def naa ci nangam te mu wér la lool te mënatoo ko dindi waaw mën naa am sax ngay tuub waaye fa ngay tuubee day mel ni tuub dafay weesu donte ne tuub dana yeex lool ñu bañ ko nangul nit ki waaye am na loo xam ne boo ko dee def ci lu bon dem ba mënatoo ko nga ne tuub naa tuuboo al aana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidin Firawna ba mu demee ba dara des ci lu may dee mu ne léegi gëm naa yàlla na ko déedéet gëm amatul yàq nga li ngay yàq ba noppi waaye am na ñoo xamante ne li ñu yàq tant que li ñu yàq mi nga am te mënuñ koo dindeeti nag dan dañuy faatu wala bu ñu faatu wuti ñi ngi dund waaye mënatuñ koo dindi te yàq gi mi ngi continuer mais buñ ko tuubee it bàkkaar yi cee am moom da leen di fekk fa ñàkk kon ku xalaat loolu ne lu mel noonu mën na laa dal boo noppee waaw gis nga ñu bëree bëri ci ñoom ci ñiy tasaare lu bon da ngay gis bu ñu demee ba màggat wala ñu xaw kii ñu naan dañuy tabaxi jàkka ak dañuy dimbali nangam dañuy dimbali nii na man a alal ju araam mënoo cee def lu baax mënta nekk mënoo am alal ju araam tabax ci jàkk ba yàlla fay la ca yoon mënoo ko saraxe ba yàlla fay la ca yoon jàkka ja nag ñi cay jullee mën na caa julli ka nga sarax mën naa lekk waaye yow doo ci am dara yow mi nga xam yaa ko def alal ju araam kenn mënu cee def lu baax léegi nag loolu siiw te li ko tax a siiw nag mooy ñi ñu koy jox it léeg-léeg dañ leen di réyal nga gis koo xam ne alal jëm yor dara baaxu ci ñëpp xam nañu kii alal ji jëm yor baaxut mu di ko joxe ñu naan diw dafa tabee diw nangam diw dafa lii baaxal ko lool te la ñu def lépp dafa bon li mu yor lépp dafa arab waaw waaye lu mu joxee rek bu joxee alal rek ñu ne kii de ku baax la waaw wala ñu ne taalube la wala ñu ne jullit la nangam yooyu ñuy wax waaw gis nga loolu kon yooyu yu mat di xalaat la ku koy xalaat di teewlu liñ ci wax ci yi ci yàlla tëkku nit ñi di teewlu mujj gi ñaaw gi nga xam ne moo leen di jot di teewlu bon gi am tey tasaaroo te yow nga yëg ni ci nga bokk te mënoo koo faj yooyu yëpp ko koy seetlu dana la wattandiku loo tasaare lu bon loo ca doon def da nga ko wattandiku loo ca doon wax da nga ko wattandiku kon mbokk yi lii mooy ishaatul fahisha tasaare lu bon xam nañ ko xam nañ ab atteem xam nañ lor ji nga xam ne mën na koo lor nit ñi ak mbooloo mi yépp kon nañ ko wattandiku bu baax a baax ndax ñu mucc ci ay ayam ci àdduna ak alaxira ndax kat ab jullit du ko ne may julli rek waaye al muslim man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit dëgg du koy julli rek di sëlbal waaye ab jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci saw làmmiñ mucc nañ ci sab loxo al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi wal muhaajiru man haajara maa nahaa Allaahu anhu ab gàddaay kat dëgg mooy ki gàddaay li naqari yàlla bàyyi li naqari yàlla neen kooku mooy ab gàddaay dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. salaam wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf sëriñ bi nga xam ne li ñu jërëjëf ci wax daa mel ne man na ñuy fàttali ñi nga xamante ne bi ñoo dabe woon ne tomb bi ñu doon waxtaane mooy ishaatul fahisha wa xataruha ala al fardi wal mujtama muy siiwal lu ñaaw wala lu bon ak danger bi mu am ci nit ki wala ci société bi ak ci société bi boobu. kon tomb boobu ki ñu ko doon defal di Cheikh Mouhamadou Mountakha Diatara traité bu am solo nag wàccee ko ba mu suufe ci jëflante yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëflante ci jamono ji mu mel ne lu am solo la ci ni mu ko waxee day mel ne tasaare lu bon du yam ci ki nga xam ne moo koy tasaare rek waaye day dem ba royaat ba
tasaaroo ci askan wi mbooleem loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy indi ci loo xamante ne bi am mbugal la day dem ba tasaaroo ci ñi nga xamante ne bi ñooy déglu loolu wala ñu koy fekke wala ñi nga xamante ne bi sax ñoo koy seetaan dem ba nga xam ne day royaat ba ci ñi nga xam ne xëy na seen yoon nekku ca ndax lu mel ne loolu mu mujje dem ba nga xamante ne bi dëkk bi ñiy def lu bon nekk sax ay feebar dafay am yoo xamante ne bi kenn du xam lu koy jur kenn du xam nu muy tasaaroo loolu itam ku nekk lay dal du yam rek ci ki nga xamante ne bii moo koy def kon ñi nga xamante ne bii ñooy siiwal lu bon wala ñu di ko def nañ moytandiku loolu te dellu ci suñ borom subhanahu wa taala tuub bu sell suñ borom jéggal leen kon ginnaaw waxtu wi dafa jot dañuy dugg rek ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñu war a def suba muy waqfa ta'ammuliya fi ibaratil xalifa xawla al mujamma bu mu laal suuf ki ñu ko war a defal di docteur Khadim Sylla ñu miin ko bu baax ci taxawee waxtaan yu mel noonu ak waxtaan fii ci biir jumaa ji dafa mel ne lu jëm ci wàllu laaj yi itam laaj fattuwaay képp koo xamante ne bi am nga laaj boo xam ne war nga ko mën a laaj ñu dugal ko ci fattuwaay da ngay woote ci numéro yi muy 77 678 57 66 77 678 57 66 wala 77 072 94 76 kon ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant di leen wax ne ñoo ngi dox di daje ba suba ak jàmm insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi